tax bi dañuy def musul ci seytaane jàng suratul Fatiha téye ko salaatu ala nabi bi waaye mën ñu ñaan ci barke Seydina Muhammad yàlla noonu yàlla di jotaay boobu amen nan ko ñaan ci barke Yesu Christa yàlla may ñu jotaay présidentielle au niveau de la commune Dieuppeul-Derklé doit travailler à renforcer l'unité et la concorde au sein de la coalition Benno Bokk Yakaar, seul gage de consolidation de la confiance des populations envers le président de la République, Macky Sall, considérant que chaque entité de la coalition Benno Bokk Yakaar, soucieuse d'une grande victoire de celle-ci aux prochaines élections territoriales du 23 janvier 2022, doit faire preuve d'ouverture, de générosité et de solidarité pour la mise en place de la meilleure liste de candidatures, considérant que la force et les chances de succès d'une liste de candidature résident sur le choix pertinent d'un digne fils de la commune de Dieuppeul-Derklé comme tête de liste majoritaire, distingué pour sa bonne moralité, sa proximité avec les populations, ses actions sociales de haute portée et enfin par sa vision futuriste pour l'émergence de notre commune. Au vu... Non, c'est juste l'introduction. Au vu de tout ce qui précède, nous, membres de la coalition Benno Bokk Yakaar du Dieuppeul-Derklé, agissons au nom et pour le compte de nos partis et mouvements, attestons notre engagement sur les points suivants. Article 1er. Monsieur Ababacar Sadikh Bèye est investi comme tête de liste majoritaire. Passe-passe, LDR Yeesal, Ñàkk Jëriñu, Nouvelle Vision, URD, PRAD, PSD Jant Bi, And Nawlé, RP, MAC, AJ Authentique, Jëriñ Sa Gox, PIT, RSD, Case Magique, Parti de la Réforme, Luy Jot Jotna, Jëf Jël, APR Gumu Jam, Gumu Gati, Comeva, Club des Femmes, Jëriñ Sa Gox, MDD, M4D, GSE et tous les autres mouvements dont nous. Salaamaaleykum mbokk yi. ñu ngi leen di gërëm di leen sant si teewaay bi. Mouhamadou Faye LDR Yeesal Dieuppeul-Derklé, membre de Benno Bokk Yakaar. Alors ñun waa Dieuppeul-Derklé nekk parti ak mouvement bi nga xam ne ñoo ànd di jàppale président Macky Sall nekk tax bi dañuy def musul ci seytaane jàng suratul Fatiha téye ko salaatu ala nabi bi waaye mën ñu ñaan ci barke Seydina Muhammad yàlla noonu yàlla di jotaay boobu amen nan ko ñaan ci barke Yesu Christa yàlla may ñu jotaay